محمدا وصلي يا إلهي واجزينا وقولي أن محمدا المختار بالقدم وصلي يا إلهي واجزينا وقولي أن محمدا المختار ولا أولاد يلا نجاي ما فرد بندو دندل فرد بندل بس أي ما يجي بابا كيا تبلولو يصلي يا إلهي وجزينا مولو أن محمد. السلام عليكم ورحمة الله. إمام نيلي di ziar suñu kilifa yi tedd yëpp ñu ngi jugee ba Grand Yoff bokk ci section xale ci ginnaaw mbay bu nekk Grand Yoff suñu kilifa Abdou Aziz Al insisté ngir ñu ñëw ci tudd bi te àjjuma la xat na fii yàgg nañu feero waaye ñu ngi suñu dugg ci kër gi tey dañuy ñëw Kër Massar yëpp waaye suñu président d'honneur Abdou Aziz Al bu fondation xale ci ginnaaw mbay moo insisté ngir ñu jugee Grand Yoff ñëw kon loolu mooy suñu teewaay ñu ngi ziar ñëpp jégul imam ci kàddu yi ci baal àq ñëpp yal na yàlla dafa leen jàmm allahumma salli ala sayyidina wa sallam jërë ngeen jëf su ma see laa sopp nag bu sëriñ Issa Touré jërëjëf